bir khasside gi jëm ci nak ci xolof nga xamanteni mo koy jang def gag gag bu fa fek mu dindiko am ni lolu lu leer la nga xamanteni taxaw nañu mom ñep ngay gis ni dañuy soppé ko no xamné yim na la da fay taxaw taxawayu cheikhou tarbiya waye mu wax ci lu am solo neena ki nga xamanteni da koy jang nak mom mom fam cey tollu mom kenn mënu ko xeyma ci ci daraja waye kiko ubire diko xol mu lo wax ni sax suñu borom dana ko defal mom mu am ak tarbiya am yalla ci bofam mom mokay tarbiya bi kitabati rabbi rabbi kullu mutali'an li wajhi rabbi nga xamni kon seigne ibrahim khasside la go xamanteni gu yeme la liñ ci wax rek manam di wax ni ci ko xamanteni yalla mën lon na lako nga diko jang way rawati na bisu aljuma ndax mom la seigne abdul khadir mbake waxon ni nañ ko koy jang lool nak man ci lima japp rek moy yoonte bi dafa waxon ni bis yi ngeen julli ci man baxna way rawati na bisu aljuma motax mo na de len bari lu ngeen di julli ci man aljuma mo ne kep ko manteni yang koy def won yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bo legge ma lay ramul sama bop kon lool lu am solo xamni kon khasside gi khasside salawat la kon lool muy lu am solo seigne ibrahim jeriss ne bakhar ñu ngi sa bal baxal na kon dañuy dal del soir nak ci seigne mustapha diop tay sir su ko defé daay dikko won ci ñaar lu xajj bi su ko defé ñu téelu ko nak inshallah del soir ci li nga xamne moy dessel ci jotta bi inshallah cheikh mustapha salatu man amanani min khawfi ala an-nabiy al-muntaqa bis-sayfi صلاة من آمنني من خوفي على النبي المنتقى بالسيف وآله وصحبه مع سلام كما أتى منه بأفضل الكلام على النبي سايد الفضيلة صلاة من خاد له تفضيلا ولا لوسب مع التسليم كما به لي كان بالتعليم ومشقاوة نهتني يا عليم واجعل فؤادي مدينة علوم صلاة من في أجل ووزار على وسيلة يا صاحب اليسار ما سلام في جميع الآل وسابي في الآل والمال صل وسلم على المسمى بسيد الحجة يا من ضمى وآله وصحبه يا من جعل خطي كخدمة الخيار فانجعل صل وسلم باني الأوطان على نبي صاحب السلطان وآله وسبي من سلك كلا سبيلك القويم فانسلك صل وسلم يا مزيل الداء على الرسول صاحب الرداء صلي وسلم يا مزيل الداء على الرسول صاحب الرداء وآله وصحبه يا من أنار فؤاد كل مستقيم فاستنار صلي على سلباجة البديع أي صاحب الدرجة الرفيعة صلي على ذي البهجة صلي على ذي البهجة البديهة أي صاحب الدرجة الرفيعة
مع سلام دائم في الآلي وسابه في الهال والمال. سل وسلما على دتاج يا من بالفتى درت تاجي أي صاحب المغفر والمعراج والآل وصحب سرور الراجي يا من على عرسك ذو استواء على الرسول صاحب اللواء صل وسلم في جميع الآل وسابه في الآل والمآل يا واهب الأمانة والإسراف على الرسول صاحب البراق صل وسلم في جميع الآل وسابه في الهال والمآل وليكن بأفضل العطاء يا من مع العيوب والخطاء وليكن بالصدق والإخلاص يا واهب الكفاف والخلاص صلاة من ملا بلا ذنوب على نبي صاحب القضيب صلاة من ملا بلا ندوب على النبي صاحب القضيب مع سلامي بآله الكرام وسابي كما حباب الأنصرام صل بتسليم على من دعيا بساهب القاتم يا من دعيا وآله وصحبه يا من قلب لي قلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كراما على النبي صاحب العلامة صل وسلم بجميع الآل وسابي وليسجيب سؤالي على الرسول صاحب البرهان صل وسلم بذوي الأذهان من آله وصحبه وانصرني بمؤمنيك وبهم بشرني على النبي صاحب البيان صل وسلم بذوي العيان من آله وصحبه وكل من مهاداة ونور كل جرجف شام مستوى سيبو خادم من يانغي ام صلى الله في دالك يدو كي خمو يدو كي داسي ام صلى الله ما يدو لي غي داف ام لا صلى ما شاء الله الحمد لله انا نتي داجي nimbal seen ba ngeureum ngeureum seen ba dama daal joxar kaddu rek su ko defé ñu mëna samanté wax ci ak ko xaj bi ñaar nga xaj bi dafa xawa yar tuti xam na lañ lay bari su ko defé mu soobu ci dara su ko defé nak ñu daal di dér soir ci dina sen inshallah jërëjëf seigne ibrahim bay jërëjëf seigne mustafa nonu ko seigne ibrahim waxé rek man jang mi leer na ta passé fu na سن بيوحني صلاة من آمنني من خوفي على النبي المنتقى ذي السيف باتاي ميغي سي جولي ريك اك نياني اك ليغا خامتاني موي تاغي موي خيوول كيغا خامتاني موما ديفال كارانغي موما ار سي ليغا خامتاني مودي اك تيت بو جوبلي سي يالا سبحانه وتعالى مون يالا نيك سي yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamantene daf ko solo yoniko koko nak moy ki nga xamantene dañ ko tan muy al muntaqa
muné zis sayfi moy borom jasija am yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amone jasi jo xamanteni dako dan xare jasi bopam la way jasi joju nak di xare di bari bari yeb seigne mustafa ken la ci musa ray ci loxom muy ubay yum no xalaf xam bi dafa am li tax sa lolu am be dafa am bis mu nek ci makka mu dajje ak mom yek ci ben fas dal likoy wax ne ko yow muhammad nak non la ko dan wowe dina yek sama fas bi bis dal lay ray yonti bi ne ko dedet yow ya ci yek man ma ray la bi yalla defé nak xare badar je bañe ci xare uhud mu bi xare bi demé nak ba xare bi jeex mune ayna muhammadun la najawtu in naja arabi lol lañ doon wax mune anna muhammad ne muhammad de bu muccé man duma muccu dal ne baye len ma maray ko le bi ñewé jup yonent bi ci fas bi nak yonent bi seen ko am ñuko bëgg dogalé mune baye len ko mu yexi bi mu bëggé yexi nak ci la jël xej bi dal likoy sanni mu dal ci baat bi ubay yum na xala bok nak mom la yonent bi musa ray ci loxom ci xari yi mu mujjé yi mu musa def yépp ci sayf bobu nak nga xamni moy jasi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mune nak wa alihi wa sahbihi ma'a salam kama ata minhu bi afdali kalam mune xewal gogo nak yalna nek ci wa kare yonent bi ak sahabam waye nak mu andak mucc mune niki nak mu ma diké man serigne touba tuké ci yalla dal gim ko gënal ci kaw minde fi yépp nota tafdila mune nak wal ali wa sahbi ma at taslimi kama bihi li kana bi ta'limi mune xewal gogo am mucc gogo nak yalna nek ci wa kare yonent bi ak sahabam waye nak mu andak mucc niki muma nekkale man serigne ci wax ci daraje yonenti bi ci ak jangale mune kama bihi li kana bi ta'limi wayna mune wamhu shaqawatan nahatni ya alim waj'al fuadi madinata ulum mune yow suñ borom yalla nga far texe di go xamanteni daf ma djublu won man serigne touba yow yalla yow mi xamanteni ya aji xam ji lepp te yalla nga def sama xol man serigne touba muy dekkup xam xam waj'al fuadi madinata ulum defena li mom ken duko natal be suñu borom defal nako ko mune salatu man fihi ujall wa uzar ala wasilati sahib al izar yo suñu borom yo mune xewalu ki nga xamanteni man serigne touba ci lañ may magale ci lañ may ziaré xamé lolu beyl la bu mata xam nga xamni kon serigne touba ni ñukoy def ci suñu borom la juggé manam suñu borom moko def ni mu mel wata salatu man fihi fihi joji mi ngi delu ci yalla mune ujall ci lañ may magale man serigne touba wa uzar te dem ci lañ may ziaré nga xamanteni lolu def def suñu borom la mune nak xewal gogu na ala wasilati yalla nek ci sama wasila bo nga xamanteni sahib al izar moy borom lambay ga dama dafa am luñu wax izar am luñu wax ki rida rada mom ma dina ñew ni ci kanam ma rida la ko arab yo muy cieng lolu ñu jang ni al hajj xamnañ ko moy lambay li moy li nekk ci kaw rida bi nak moy li fete suuf rek bu day wax ne yonent bi don solo mune ma salamin andang mucc fi jami'il ali wa sahbi fi al hal wal maali mune mucc gogu ci mbollem yalla nekk ci mbollem wa kër yonent bi ak sahabam sallallahu alayhi wasallam ci fi ak fele moy ci aduna ak ci al-akhirah mune salli wa salliman ala al musamma bi sahibi al hujjati ya man damma yo suñ borom ma ngi lay ñaan nga dolli xewal ak mucc ci ki nga xamanteni dañu ko tuddé borom lay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xammi dafa dikku ci lay wu wex tal nga xammi limu indi lu leer nañ la lo xamanteni kenn amu ci lo xamanteni moy siki saka yani bu ëllegé la dana am lay ci kaw ñi nga xamanteni ñoko wéddi won loolu la arab du tuddé hujja wayna ya man damma yo mi xamanteni xam ma damma bi day firu lu bari ndax wax na ni suñu borom mom moko jël dugal ko ci biir sahaba yi waye mom moko jël tam dugal ko ci ñi xamanteni moy liggey katu yonent bi waye dem na sa bu wax ni suñu borom moy jël dundam mom serigne touba ak dundam mom yalla boole ko mu nekk ben xamni damma ji dal mën na firu lu bare bare mun nak wa alihi wa sahbihi ya man ja'al khatti ka khidmatil khiyar fan ja'al mun xewal gogo ak muccu gogo yow suñu borom yalla nako def ci wa kër yonent bi ak sahabam yow yalla yow mi xamanteni ya def sama mbind mi muy jalibatul maraqib mu melni liggeeyu gaayu bax yeb fan ja'al mu daldi nek lola
ñam ñu kon khaside gi yeme na lon mune salli wa sallim bani al awtan ala an nabi sahib al sultan yow suñ borom ma ngi lay ñaan nga doli xewal ak mucc yow yalla yow mi nga xamanteni ya tabax dekk yep ci ki nga xamanteni mom moy yonent bi nga solo wo yoni ko muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ni moy borom sahib al sultan moy borom lay wa xam sultan moy ni ma len ko waxe won moy pouvoir moy ma xamna mo koy tekke ci wolof moy sultan dal moy li nga xamanteni ni mom moy awlay ma du ko defé non muné wa ali wa sahbihi ya man sarak kullan sabilaka alqawim fan sarak muné xewal gogo ak muccu gogo ma ngi lay ñaan nga def ko ci wa keur yonenti bi ak ci sahabam yow mi nga xamanteni ya soop yow yalla kep ci sa yoon wi nga xamanteni mo djub bo dem mu daldi nak soobu ci yoon wo ma lim la wax ram manam sahaba yu ak wa kërëm yoy la ci djublu mune ñoom yëpp yow ya leen jël yow yalla tek leen ci sa yoon wu djub wi ni sabilaka alqawim muy as-siratul mustaqim rek ko defé fan sarak ñoom ñëpp ñu daldi soobu ci yoon wo mune salli wa sallim ya muzil ad-da'i ala ar-rasul sahib ar-rida'i do suñ borom ma ngi lay ñaan nga doli xéewal ak mucc yow mi nga xamanteni yow ya dindi ak tawat da mom moy li nga xamanteni moy ak wop ya ko dindi yow yalla yalla nga def xewal nak ak mucc ci yonent bi nga xamanteni moy borom cieng ga dom ni melen ko waxe ni sank mune wa alihi wa sahbihi ya man anar fuad kulli mustaqim fasanar mune yalla xewal gog ak mucc gog yalla ne ci wa keur yonent bi ak ci sahabam yalla yow mi nga xamanteni ya leral xol kep ko xamanteni dafa djub mu daldi xol ba nak daldi leer muy fasanar mune salli ala dhil bahjati al badi'a ay sahib al darajati al rafi'a yow sun borom ma ngi lay ñaan nga doli xewal ci ki nga xamanteni moy borom tar bu yeme ba yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ngani bahje moy tar waye badi'a bu yeme waye nak ay lima djublu nak ci koka moy sahib al darajati rafi'a moy borom daraja ju kaweja moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam wana ma'a salamin da'imin fil ali wa sahbihi fil hal wal ma'ali muné xewal gogou yalla andam mucc go xamni da fay sax dak ci wa keur yonnati bi ak ci sahabam ci fi ñu ne ba fa lañuy jëm moy aduna ak al-akhirah muné salli wa salliman ala dit taji ya man bihi fataha zart taji yow suñ borom ma ngi lay ñaan nga doli xewal ak mucc ci borom mbaxanam ndepuma moy nga am moy yonenti bi mbaxana mom moy taj nga xamni da dan sol ni mbaxana wala kala gi mdan def wala bok bu ëllegé mbaxana wurusiya ak khalisiya am tiajana muné yow yalla yow mi xamantene ci daraaje yonenti sallallahu alayhi wasallam ci nga ubbé lepp lo xamantene dafa taju won ama ni ko señ fall waxe bay bu ñëkke mom lay faté nim ko waxé ni bi wax mi jaayante ak señ bi xamna daf ko wax ne ko ni bay bu ñëkke bi xamna daf ci indi yépp mu doon bayit bo xamni bu yéme la xamna na dikkar sama xel waye nak koku muy wax na moy ay sahibil mi'fari wal mi'raj wal ali wa sahbi suri raji mune lima djublu ci koko nak moy borom djegal la mu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waye tam moy borom mi'raj ba nga xamni lolu mi ngi ko def ci wer wi ci kazu rajab bi nga xamanteni mom lañu djublu moy yeg gi mu yegon nak dem ci yalla subhanahu wa ta'ala mune xewal gogo ak mucc gogo nak yow suñu borom ma ngi lay ñaan nga def ko ci wa keur yonnati bi ak ci sahabam yonnati bi nga xamanteni nak mom moy mbekté képp ko xamanteni dafa am yaakar képp ku yaakar rek mom moy sa mbekté moy sururi raji mun nak ya man ala arshika salli wa sallim fi jami'i al-ali wa sahbihi fi al-hal wal ma'ali yow suñu borom yow mi xamanteni yaay may karange mune yow ya may li nga xamanteni moy ak lèr israh moy ak fenk ni jant bi di fenké ni bu jëmone mi fenk nonu muy lèré lolu la ci djublu waye nak mune yalla nga def ci yonante bi xamanteni moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xamni moy borom al buraq da ar buraq yonante yeb dan nañ ci yek waye yonante bi moko taxajuk ndax ci loxal yonante bi la mujj al buraq na moy fas bi yonante bi dan yek nga xamni dafa nim ko misale ne dafa am melaw berkel na boko xam moy
mbam mokoy sekk ak fas mu am mu ami laf nga xamni momit bokk na ci ci bimi gardan ci bimi ragnan lim yegon manam mom jibril ñom ñoko bokkon yek waye alburahna dafa don seigne ibrahim lu gaaw ndax sa mi ngi joge ci barq turam bi barq moy melax ko defé na mom né fu beutam tégué rek tankam tégué na fofu waye limi gaaw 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 jibril lako gëna gaaw da jibril mom fa xel miné rek mom jëm ja yex sina dama koku mo gëna gaaw dina alburahmi nak mom la yegon bimi dem ci suñu borom muné salli wa sallim fi jami'i al-ali wa sahbihi fi al-hal wal ma'ali do suñu borom ma ngi lay ñaan nga doli xewal ak mucc ci mbollem wa kër yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ak sahabaam ci fi ñu ne ba fañu jëm muy aduna ak al-akhirah من ولي يكون بأفضل العطايا يا من محل العيوب والخطايا لو سن بروم يالنا غا ما نيكال من سرنتوا سي گن گي ماي هاي يوم يي خمانتني يا فر مبولم ايبي اك مبولم ليغا خمانتني موي نياوتيتي من العيوب والخطايا ولي يكون بالصدق والاخلاص يا واهب الكفاف والخلاص لو سن بروم ماغي لي نيان غا نيكال من سرنتوا سي دغ اك ليغا خمانتني moy selal mune yow yalla yow mi xamanteni yaay maye ak fegu day tam yaay maye li xamanteni moy ak sel so waxe ikhlas moy selal ko waxe khalas nak moy sel ci bopam mune salatu man mala bila nudubi ala an-nabi sahib al-qadib hamili ay bat la xamanteni dako wax nga am yum ci hazaf yo xamne xel mo koy motali xam arab day waxe non mune xewalu ki nga xamanteni mo fessel samay gebre e fessal li nga xamantene moy samay bagan fessal li nga xamantene ni moy sama manam natukay yep bila nudubi ci luddul na muy sen nga xamni bu xasse ba fess dara dootu ci jogati muna nak ala nabi sahib al-qadib yalla xewal gogu nek ci yonent bi nga xamantene moy borom dok bi dok nak moy ukaz ama yonent bi da dan yore ni yat yat bo nga xamni gi kone gis na seigne fallu dan ko yore ak seigne abdul khadir manam sunna la moy qadib arada qadib day wax ukaz alaf diko wax dok muy kan rek mun ma salamihi bi alihi alkiram wa sahbihi kama haba bil ansiram mun ye suñu borom nak xewal gogu yalna and ak muccam mom yalla waye na mucc gina nek ci mbollem wa keur yonent bi sallallahu alaihi wasallam yu teddi ak sahabaam yu teddi niki muma may ay xewal yo xamanteni du dok muk man serigne touba mun salli bi taslimin ala man du'iya bi sahib al khatam ya man du'iya do suñu borom may lay ñaan nga doli xewal go xamni da fay lekkalo mucc ci nga xamanteni wowef nako ci borom tejga mani moy borom mujj nga xamni khatam bi lim fi djublu moy mo tej li nga xamanteni moy nubu wagi اما دفا وخني ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين اغار عليه للنبوه خاتم من الله برهان يلوح ويشهد حسن بن ثابت مكو دون تاغي لول نييب دي وناني كون يوننت بي موم مو موج موم مو تاج نبوغي غنام اب يوننت دو نيو نم نا نك سيرن بي دي واخ في من يا من دعيا يوم يخمنتني يو ياكو ووي نون من وآله وصحبه يا من قلب لي قلب كل من هديت فانقلب من خيوال غوغ اك موتي غوغ يالا نيك سي وا كير يوننتي بي اك صحابام ياو يالا ياو ميغا خامتاني يا ما ولبتيل خولب كيب كو خامتاني جوبان غوكو خولبا دالي ولبتيكو ووت سي ما مان سيرن توبا خامني كون كيب كو دڠمال سيرن توبا ريك داغا نارا تخه موتام من قلوب جمله لي يتوجهت ورب المصلح شي وكان حقا وخنا كو تام فو بري ميدادي لغير انتهى بالمنتقى كل ذي شقى وينحو به نحوي سعيد وذو تقى نم نكون كيب كو اندك سيرن توبا تام بي دغ سييو بو كو ناتابلي كو كو تخيغا مننا يا من يكون لنا كرامه على النبي صاحب العلامه يو سن بروم يو مي خمانتني يا نيكال نيلما من سيرن توبا لي خمانتني موي اي كرامه ماي mune yalla nga def ci ki nga xamanteni moy ki nga solo wo yoni ko mu yonte bi sallallahu alayhi wasallam sahibil alama moy borom mandar ga ba ni mandar ga yi yonte bi bari na waye bokku na ci mandar gi nga xamanteni dafa nekkon ci di ginaaw mu melne tufaha lu melne pom
bo xamanteni ni nonu ko Salman Farisi netale yonent bi wan koko am di dafa don wonani yonent bi mu jeño bu ñewé bokuna ci ay mandarga way ay yeneeni mandarga xamni mandarga sax bokuna ci Madina ci bopam nam bindo won gendarme ak yoy ak yeneen ak yeneen way nak salli wa sallim bi jami'il ali wa sahbihi wa listajib su'ali yonent bobu nak suñ borom ma ngi lay ñaan nga dolli xewal ak mucc ci daraje mbollem wa kër yonent bi yu teddi ak sahabam yow suñ borom ma ngi lay ñaan nga wuyu sama wote bi mo yalla nga nangu sama ñaan gi nga xamni mom la lay ñaan xewal gogu ak mucc gogu na ci kan lay ne ala rasul sahib al burhan salli wa sallim bi zabil azhan yow suñ borom ma ngi lay ñaan nga dolli xewal ak mucc ci yonent bi nga xamanteni wa sayyidina muhammadun sallallahu alayhi wasallam di borom layya sahibul burhan muy borom layya xamni inna ay lay wextal waye nak bi zawil izhani yalla nako def na ci daraje yi nga xamanteni ñoy borom xel ya waye ñoñu moy ñan mune min alihi wa sahbihi wansurni bi mu'minika wa bihim bashirni mune ci wa kërëm ak sahabam te yow yalla yalla nga wuñi wansurni yalla nga ma wuñi yalla nga ma wansurni yalla nga ma dimbali bi mu'minika ci ñi nga xamanteni moy mbolam ñi nga xamanteni ñom ñola gem wa bihim bashirni te yalla nga ma begal ci seen daraja yow yalla subhanahu wa ta'ala mun ala an-nabiy sahib al-bayan salli wa sallim bi dhabil 'ayan min alihi wa sahbihi wa kulli bila mu'adat wa nawir kulli yow suñu borom yalla nga dolli xewal ak mucc ci nga xamantene dang ko solo yoniko mu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam nga xamni moy borom leral ga sahibul bayan nga xam dafa indi lu leer nañ waye nak bi zabil 'ayani ci daraje yi nga xamanteni ay njaacar lañ ñu gëtu mo nga xamanteni seen xol yi gumbawul waye ñoñu moy ñan mun min alihi wa sahbihi wa kulli bila mu'adat wa nawir kulli ci ay wa kër yonnati bi ak sahabam te suñ borom ma ngi lay ñaan nga nekkal man Serigne Touba ci lu dul nono da yalla nga leral sama lepp wana wer kulli kon Serigne Ibrahim lolu moy darsi tay bi xaj bu mujj bi inshallah dirif Serigne Bakhadar ñi ngi santat bu baax ci leral yoy xamna ne xassidi bi mom dafa yeme ni ngay leral sank rek di ma ne Serigne bi wax mi ngi xamle ne kep ko xamne sunu borom boole nako mo rek ku te xela wallahi da fay delu wat ci waxi Cheikh Abdullah radiyallahu ta'ala bi mo na doon bu jidou rek doon bu jidou rek doona sante yalla rawata ne bi doole tan bi Serigne Touba da kan lolu misal la te doole gi Serigne Touba da xam solo Serigne Bakhata doole gi Serigne Touba ci lepp ne doole gi danaka bu xasse bam rek lay tax nga muccu ci lepp lo xamne safa la deug la talon nak doko misal ci xassidi gi ndax nim doylo sunu bon subhanahu wa ta'ala di lepp jebbu ñun salaf salaf da men lool rek muribe rek fofu la war rek da kan lool seigne bakhadir bu ci ñepp teunk ko rek yi ñuy jema safara moy sfsf yep rek des ci tab bi ko di ko gis ko da kan yep e juñu lo xam war na ci gëna mëna bayyi xam xamna li ñu def rek nak xamna ne ay fukki simil ak joom moy des ci waxtu bi seigne mustafa xamna dañuy anticiper rek delu war régie dogo delu son nak def ben jangar ci li nga xamne mo jotta jam xamna dañu and régie rek inshallah ci sunu ñaaru element bi nga xamne ñu ci daan and ak serigne bashir touré mom soxantaire tu mbacke mom cheikh abdullah had xamna dañu and ak war régie certain element bobu delu sorti dar inshallah objectivam wayne khassidi gi da ko def ngir jullu ci yond bi musalliyan biha haraman khadama wayne khassidi gi ay wayla warene khassidi gi ming ko way ci bahru jaf way tamit mu indi tur khassidi gi nga xamne mom moko tudal bom ne samaytuha jalibatul maraqib fi ajrin ka ajrin li raqib bi lol jexé nak xam nga señ bi wax na sank ne dafa defal khassidi gi ngir jullu ci yonte bi motax bimu waxe tur rek lu wax khadin saraftu lil muradi khailan ma safay ba'itan aw khayla inna allaha malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima wa mu indi aya bi nga xamne sun borom daf ci déclarer ne man yalla ak samay malaaka dañuy julli ci yonte bi waxtu wone ndax yusallu lako def fi'lul mudarih ad-dalatu 'ala ad-dawami wal istimrar mu takkir ne yalla waxtu wone
ak saasune mom ak malaakam ñu ngi jël ci and bi sogn nak ya ayyul amuna sallu ali wa sallimu sliman señ bi indi ay bare bi ay ba jeex nak mu takki la bay karabi wa sahdayka wal khayru kullu bidaka habduka raji bayna yadayka ngir lan jëfëndigal li musalliyan musalliman hala akrim khalaqa alayka khayla day melni li tambale ci yaqul abdullah ba ci fi préfère la khasir gi deug deug mi ngi tambale ci ya rabana ya rabana ya rabana non la ko topé ci bir khasir gi sax ngir baña katal serigne bi inna ci fatia xamni fatia 124 raf la serigne bi inna ko ci ba jeexale ko sax amin wa khalid tafsira wa tamina li abadan maharida amina fof bako tambale fof 124 beer la jox tolok 124 raf yi nga xamni moy khalid fatia serigne bi soko indi amin jay ngi twar kala jërëjëf ñi ngi jajeufal baax waari ci waati ñi jajeufal baax serigne bachir touré mom sama taalatu nak mom cheikh abdou lahat xala di ñëw so defal ñu dig ak top di bayilo xel tam bokki inshallah suñu jotaay bi di ñëw moy tol ak jërëm ñettal bi jotaay nga xamné ci lañu wara matal xasilé gi nga xamné inshallah